malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan di ñu seetaane ci barab bu tedd bii nag nga xam ne moo di kër Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Touba Khadimu Rasoul waaye ci bis bi nga xam ne moom la murid sadix bu mag ba di Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te gën a doole ak wéram woote muy bisub tudd yàlla muy ñaareelu bis boo xam ne woote na ko muy bëccëg boo xam ne delluwaat ci yàlla rek amul keneen kuñ ci boole laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul sun borom subhanahu wa taala loolu nag mooy dëgg-dëgg tawhid waaye mooy dëgg-dëgg wéetal yàlla mooy l'islam daal li ci dugal doomu aadama mooy laa ilaha illallah mu woote nag woote ko ci jàmbaar ju mag ja nga xamante ni bii kàddoom li ci daan génne moo di baatub laa ilaha illallah ay cëram lan daan def mooy liggéeyal Seexul Xadim mu di maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin ca wala sikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnahun alquran nee na aw làmmiñ amul lu ciy génn lu gën a màgg baatub laa ilaha illallah Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote ko nag ci jamono joo xam ne nag jamono ju naqaree waxe la wala jamono ju naqaree woote ku ne xam ne ne adduna lëj ne fi mu ne mbon gi tisaaroo na xel yi jaxasoo nañ lépp yàqu na waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne loolu boo amee nañ delluwaat ci yàlla borom bi subhanahu wa taala amul kenn koo xam ne dana ko tàllal loxoom di ko ñaan ku dul sunu borom subhanahu wa taala waaye jaarale ko ci sangam ba di Seexuna Ahmadul Xadim te loolu la sëñ Tuubaa waxoon sama loxo du ma ko tàllal di ko jëmee ci koo xam ne da ngay wopp di faatu wala ngay wér di wéradi su ma dee tàllal loxo sama borom rek laa koy tàllal moo tax bi jamono lëjee Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne dara mënuñoo delloo si waat lu dul delluwaat ci yàlla te delluwaat ci yàlla mooy seereel ko nguuram gi seereel ko màggam gi seereel ko wéetam gi ci baatub laa ilaha illallah mu woote ko tey jii ñu ànd nag ak Baye Fall Mbacké di Serigne Cheikh mu Cheikh Abdou Latif Mbacké moom Mamor Diarra borom saam waaye di yàlla xër ko ci ak Baye Fall saf ko ci lool muy dox diggante Serigne bi ak Baye Fall yi tey jii mu toog ci mbaar mi jàkkaarloo ak Baye Fall yi ñuy tudd yàlla Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne ci biir ñu maas a déglu Serigne Cheikh ci bis bi nga xam ne bisu wéetal yàlla la bis la boo xam ne kenn bokku ci kurut borom bi subhanahu wa taala te boo doon wër adduna ba mu daj amul benn bis bu gën a màgg bis bi bu dut arafa rek ngay taxaw ñëpp seenam xel dem ci yàlla waaye bu ko ñaareele rek mooy bis bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote waat tey jii ci alxamis. man ñeenti baat daa am lu may wax ñeenti baat yi sëñ bi wax ne ku ñëw na ko fas ci bis bi wala def dara nañ fas saa su may wax ku ma wax loolaa lay waxaat sëñ bi nee na ku ñëw da ngay nañ fas sant yàlla sunu borom ñaan ko ak yërmandeem ak njëgalam ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ñaan ko ndoxam jàmm ñaan ko nawet barkeel yooyu la wax ne ku ñëw na nga ko fas na ko ñëpp ñaan na ci ñëpp yenn man nag loolu rek laa am na muy wax nañ sant yàlla ñaan ko njëgal ak yërmande ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ñaan ko ndoxam jàmm ñaan ko nawet barkeel yaakaar naa ne mbokk yi bu fekkee ne loolu ñun ñëpp maase nañ fas ko te sellal suñuy xol adduna bépp mën naa am jàmm ndax yàlla moom li mu bëgg mooy ku ko bàkk kañ ko waaye ku ko sant ndax la in shakartum la azidannakum da koo waat ne du ma dañ ji mukk di dolli koo xam ne mi ngi may sant kon sant yàlla lay doon waaye te ñaan ko ak njëggal ndax lépp loo xam ne am na ci adduna rek bakkaar bu bari moo koy waral te kenn naa tabli na fi ne bakkaar yi bari na ndox mi ko mën a raxas nag mooy yendoo tudd yàlla ñaq woowu ci génn mën a raxas bakkaar yëpp kon ñaan ko jéggal ak yërmandeem ñëw waaye nag jàmm am ci réew mi foo xam ne jàmm amu fa boo fa demee doo fa yàgg kon baatu jàmm mooy li ëpp solo waaye nag mu ñaan ko nag ndox mu teel te barkeel nawet bu àgg te bañ a coos yaakaar naa ne loolu mooy defar adduna mooy defar alaxira kon sëñ Assane yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog ñun dañu seetaan lii mooy kaddu yi bàyyi ko ci Serigne Cheikh te it baax na ci nag ku ko dégg nga di ko fas ndax ginnaaw sëñ bi nee na nañ fas loolu ku dugg ci kër gi rek da ngaa war a fas loolu maanaam ñëw fii takk sak laxasaay di wër di laa ilaha illallah mën ngaa yor su kurus rek di wax laa ilaha illallah ñoo yem ndax nag tudd yàlla rek la woote mën ngaa nekk Allemagne mën ngaa nekk Italie mën ngaa nekk Espagne mën ngaa nekk Amérique foo nekk rek yoral sa kurus di wéetal yàlla ci baatub laa ilaha illallah
fu mu daanoo nga jëlaat ko ba ni ko sëñ bi bëggee muy 12 heures de temps yoo xam ne yàlla dana xam ne màggaluñ kenn ku dut moom wooteeluñ kenn ku dut moom jaamuwuñ kenn ku dut moom kon lii moo amee fii ci dëkk bu tedd bi di Touba Maroussa waaye amee ci kër Cheikh Mahamadul Bachir waaye amee nag ci teewaayu Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi seen borom gën a yàggal gën a dolli ak wéram di barakatu Cheikhuna Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. ilaala malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko gindee Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.